baan lii daal la nga ni. waaw boobu noonu daal waa ji dafa takk ñaareel ndeke ñaareel bi mu takk moo gaayee ko bokk. ëpp na wax loolu. waaw te li ko découvrir que ni moo gaayee ko bokk jabaru maanaam njëkkeem. moo woo waa ji ni maanaam faru yi day inventé ay audio waa ndaw si. jël ba pare faru yi day jël audio yónnee ko jabaru frère ndaw si. jabaru frère ndaw si jël audio yooyu yónnee ko jëkkër ndaw si. Njaay déglu lii rek. waaw gis nga boy bi comme benn copine moom ma ko may. ci la moom ma ne ko man deuxième femme laa bëgg ku am l'islam ku am diine te dama jóge ci ay tolof jigéen daal am na ki ma lay may am na diine macha allah donc mu dem blanché ma numéro am ñu commencé waxtaan man ma damay jàngale ñun suñu kër bëgg ñu jaaxaan parce que déggante nañ 1 mois di santewuñu benn journée rek laa dem këram premier jour bi may dem këram muy taw daaw la fekk mu war a dem weekend mu ne ma maa ngi départ nii maa ngi départ pour ñëw sa kër mu ne ma amul benn problème première heure bi mu njëkk a def nee na ma mi ngi këram ma départ ñëw Kër Massar taxaw ci station bi di ko woo dans 20 minutes kenn jël portable bi ci la joxe benn jabaru magam ni ko nee ko nekkuma fi dama dem ngénte moom ko jour boobu gisantuñu ma kon ne dem weekend toogaat ci deuxième weekend bi ma dem këram ay 4h-5h moins copinam bi ma ko may ñu daje ma ne ko maa ngi door a dem kër fils bi ñu dem toog mu présenté ma papaam yaayam ñu toog waxtaan bon ñu dawal ay quelque temps ñu déggante man jigéen jul sama jabar bëgguma sax ñaaram duma bëgguma sax mu seet si benn jour ma voyage jot ko téléphone ma ne ko dama bëgg sama diggante bi ñu dagal na bu fekkee bëgg nga sëy mun ma des na ci yow mu jox ma papaam ma waxtaan ak moom papaam ni ma moom sax man na maye boppam ndax sëy ni ba tas dama ñibbisi presque li ñu génn ma ak moom sax ma 3 mois ma demaat seen kër yenn jëfoo ñu wan ma diine daal lañ ma wan njëkkee boobu ay foo lañu papaam toog waxtaan mu yewal ma ci benn frère papaam bi koy maye ñu ànd benn jour dem fa ñu yenn ba ngoon waxtaan papaam jàppal ma jour mu taw nekk tabaski man papaam bi ni ma dafay dajeeg tabaski nii nañ bàyyi ba après tabaski bi noonu rek ñu yónnee ñu maye dañu maye ma ne ko donc da nga jaboot nga yor ñaari doom bu góor ak bu jigéen te pour nga fekk ma fi ma logé day métti ci yow léegi tël benn appartement sa côté nii rek grawul man chaque weekend nag damay dem sama kër tabaski damay dem sama kër korite damay dem sama kër su fekkee mën nga dund ak man loolu Dakar doo fi tabaski doo fi korite tam xarit sax du ma ko fi defee mun ma y a pas de problème bon léegi ñu commencé dawal 4 jours lañ la déménagé 5e jour bi suba teel copain bi woote ci téléphone am fekk mu jënd ndekki ma ne ko kookal la mu ne man la faal ma ne ko soo woote te ci portable bi ma saa ko woote ma tali ko tali Dakar sax ma wax ko wax di ñaaw mu copain bi booy bi ñëw ma ne ko diw bi ma doon woote ci téléphone bi ki ma doon wax sa far bi ndax moom ma ne woon faal dama bëgg mu bàyyi ma ci moom laa xamee faal mu koy waxtaane mu sax damay changer numéro ma ne ko ok amul problème bon ñu dawalaat quelques jours benn matin may mu encore yàlla weeraat ko gaan bi woote waat téléphone mu ñëwaat ma saaga bàyyi ko foofu mu saaga ko booy bi ñëw ma waxaat ko même chose man la doon woo ma ne ko mu commencé na man kii ñu ma motuma woo dama ko bloqué ok ma ne baax na moo léegi secteur bi ma dëkkoon néeg xat ma déménagé jël benn salle benn jour ñuy reer heure bi juste man ñaari doom ak benn frère am copain bi xamu ko jox sama numéro copain bi woote sama téléphone fekk maa ngi jënd ak boy bi nii dama takk casque mu ne ma kookaan la ma ne ko man la foo nekk ma ne ko maa ngi sama kër mu ne ma arrièreal tuuti avancé mam lu ma la wax ma ne ko lu xew mu ne ma ana diw ma ne ko mi ngi nii mu ne ma sama kër la ñëw démb wax naa ko papaam sa jabar cagal la wax naa ko papaam ne ko bu mu ñëwati sama kër ma jël benn casque bi jox ko muy nopp ma ne ko déglu ma déglu waa ji ni ko caga bu nanga dangay am jëkkër am far guddi googu ma tëggal ko coow lu doy waar ba ci papaam ma waat waa ji daf ko mee liiwur waa ji ni moom papaam a gën a bon papaam xaalis la gëm yaayam baaxul na benn jabaru frère am mu ne ci kër gi dafa merew moom heure bu copain bi waree gisanteeg booy bi copain bi da koy wax jabaru frère bi
da koy wax jabaru frère bi ni ko diw ñëw na ci man tey te bu naa ko auberge sàngam bu ko defee audio yooyu gel bi envoyé ma ko. sa jabaru frère mooy sa njëkke. sa njëkke waaw mooy jabaram quoi. mooy sa njëkke. ndaw si di am far mooy njëkkee ndaw si. moo koy frère jabaram moo koy boole daal maanaam femme yàq femme gi may wax. mais lu tax waa ji kay femme yàq boppam la. yàq na boppam mais lan moo tax waa ji bëgg xaar problème bi ba mu toll fii muy ñëw di ko expliquer waa ji lan moo tax lijjanti problème bu yàgg. déglu ko. des fois booy bi nekk école am ni ko sama jëkkër ji du dara dóorul fayiwul tey sax joxuma ñëgu ndekki te barki seexul xaddim chaque jour ma jox ko junni chaque jour ma jox ko 5000 francs dama koy jënd ravitaillement du ma fi ndekki du ma fi añee man damay liggéey à cause lan ma yërëm ko loolu la woon quoi wax ma situation yu bari noonu te que moo gën a nekk foo may am ay preuve yu leer des fois am ñu naa ma gel bi nga takk baaxul te ku ma ko wax rek damay capter loolu denc te ñu ma koy wax ñu ko jige lay doon doo dajeeg dangay dajeeg nit kooku saaga ko ndey te du fayu foo ko fekk portable am 24h/24 mi ngi connecté wu man su ma voyagé damay bloqué connecté wu ba heure bu ko neexee mu débloqué ma di dund ak man loolu benn jour ma voyagé dem chantier mu woo copain bi ni ko ñëwul sama gayaan bi nekk fi copain bi ni ko su la neexee nga ñëwee man du ma ñëw kër jàmbur boobu lendemain bi ci la dem yenn ci kër copain bi jour bi moo koy bàyyi te yëpp dama koy wax papam di ko miin papam du jullit kooku moo gën a yéemu ci àdduna jour bi moo koy wax papam ni ko waxal diw ne ko mu ta am jëkkër am far heure bii mu dema jëlali reer bàyyi ñaari portable ci kaw fekk moo copain bi nekk joxante nañu rendez-vous booy bi ni ma sama bëñ day metti mais suba dama ko bëgg a buddi lii ma nekk ci sama néeg fekk mu bàyyi fi ñaari portable bi copain bi daa woote rek ni ko est-ce que suba di nga teel a ñëw xamul sax ki ko wuyu ma décroché téléphone ni ko mu ni ko diw suba ban heure ngay mën a teel a gaaw dangay teel a ñëw nag dama am rendez-vous mu xool numéro bi mu nekkat numéro copain boobu te xoolal booy bi pichom maa changé numéro ma ne ko yow sama jabar ngay joxante rendez-vous mu wàcc suuf wax paa bi xoolal mu gaaw woo copain bi di ko sàng ma sutura te yàlla tax sama jëkkër jàpp na ma flagrant délit bu la sama jëkkër waaye rek lu mu la wax ne ko waaw waa ji waat ma téléphone ci jour bi ni ma sa jabar mu nee na ma sàng ko sutura sàng ma ko loolu mu ran copain boobu di ko lekk copain boobu nopp genre règlement de compte la jour bi la affaire bi gën a éclaté ñoo xam bu la ko tegal tey jii mat na 2 heures de temps wala 3 heures de temps cas boobu ci gën a ndaw yóbbu na ko benn auberge bu nekk Petit Mbaaw may xëy di dem gis ko mu wàcc ak copain bi ma gis ko mu taxaw ci arab bi te def moo kon day dem HLM moo ko téléphone jëlul ci laa ko ci beneen numéro ma ne ko da nga dem HLM gis naa la Petit Mbaaw yaa copain bi après bi may retourné waatee ñibbi ci kër gi ay 18 heures toog ci kër gi copain bi moo ko indi ba ci biir koñ bi wàcce ko benn copinam moo ma ko wax copinam bi sax du copinam jabaru magam bi la far bi woon ne ko maay booy de ci benn auberge laa ko yóbbu woon maa ngi koy wàcce noonu sama biir kër ci buntu këram bi mu ko wàccee booy ñu fekk ma toog ma ne ko yow depuis le matin ba léegi maa lay woon nu ngoo jël foo nekkoon mu ni ma sama benn copine kumba lay maamam amoon ak maamam problème ci laa nekkoon te ko arrangé ma ne ko HLM nga waxoon ma gis la face fii Petit Mbaaw ba toogaat tuuti rek copain bi far wi ñëw gaare benn oto commencé si jambala noonu alors salaamaaleykum gëj naa fi nangam muy flagrant délit guddi googu ma ne ko yaa copain bi yéen a ànd te yéen a yendu yàlla def na man heure bu ma sama jabar mooy dama koy xam. ba ma demee ba xam ko daf ko tàmm man sama taw am na 22 ans man góor dëgg laa moo koy jox li mu moom dama ci yàgg kew dama koy jox li mu moom macha allah damay sant yàlla bu baax si côté boobu. gis nga salaire musuma xam ne mu toll barki Seydina Mohamed xaw ma salaire sax nu mu mel caleçon sax musuma ko jëndal nee naa la ku mottali sa dépense mottali sa kàddu ci kër. yére cher laa koy jëndee moo ko sama awa du ma fàtte awa ginnaaw ngir ñaareel kooku xoolal tàmm laa lu bon la ci moom mais boo ko gisee nii nag innocent nga koy teg boo ko gisee nii innocent nga koy teg mais tant que dundoo moom doo ko xam.
ñuy wax de. mi ngi noonu Ndiaye nga yóbbaale lii waa jii di wax nii. wax na ma ne moom c'est pas la première fois muy am ñaareel. amoon na ñaareel tàggoog moom ba idda ba jeexee 1 mois lañ ci teg faru ñaareel aw faram takk gu gaaw maanaam nga tas ak seyaat. mooy teg-teg gi. waaw teg-teg gi. waa ji nag nee na ma njort na ni kooku dafa amoon far moo tax mu sëy ba gaaw. lii dalaat ko ci. donc ñaareel kenn du ko takk ci mer. ñaareel moom aussi na bàyyi di déglu. ak fu muy tànnee waaw. na bàyyi di déglu. ki gën ci àdduna. bon à part waxuma nag suffisé ak yooyu moom mais dama ne ki nga xam ne ñëpp maasee nañ ne ku baax la. bis boo déglu nit ñi ñu wax la ci ñoom lu koy sikkal. nit certes mën naa am sikk. mais demal ba gisal ko sa bopp mais tant que yaa ngi déglu yaa ngi am ñàkk fayda di déglu nit ñi ñu lay yàqal deru ki nga nekkal. jamais bu baax say gët.